maa dem màkk bi ma amee ñaar fukki ak juróom di jël sama alal di ko séddale ci koñ bi ku mer ma jubale ñaar ñu ànd ba dajale dàq seytaane tabax jàkka jàppale juma jubale xale yi utal ñuy liggéey ma ne fooro bi toll fexe nit ñi di wax dëgg tey moytu fen def nga ma booy di jàppale ñu amul di dimbali ñu ñàkk ak jikko yi ku ko yor taxoon ngaa mën a jiite séeri toogal rek di jiite nag bàyyi wax ju bari ji man la kañu bu ko neex kañu nag ndax moo gën yow am nga sens waroon naa laa jàmm. yow waroon naa laa kii lu muy daw mbaa jàmm la. yow boo nga mel ne Ami Mbacke Thiam waaye waroon naa laa jàpp yow. waaye kii yaa bon ci boppam xale bi jeexal na sama xol waay kii waroon naa koo jàpp rek. yow lu si boo ko jàppante dinaa ko rey. maa ngi romb mami muy daw daw yu métti nga xëxët ni ñàkk tooy xeeb tension yi danoo bari de. xanaa gisoo li mu def. lan la def. yow ana weeru koor ak sol lu bon nii pour lan. yow kii damaa foogoon ne sax bu koor gi ñëwee xañ na mu tane. dëgg la tey la wàllu gën a aay waxuma la dara sax xale bi amul ajuma amul alxamis weeru koor gi mu gën koo yéesal nii lii fu mu ko teg. waaw dara la damaa bëgg nga def naa ndax lii Abou Bilal andi na ci solution. men Abou Bilal men solution nga andi na ci solution. waaw baax nañ de. ñàkk nga yow la. xanaa sama yaay toppam ma na ma li ngay sol koor gi di mat moo may dàq ji noonu. yow bàyyi ma man sa yaay moo xew te yàgg yow yaa ngi sañ sa ba dee. wax na mais ñun lu ñu sol la moo ci ne. dara sama yaay nii la may balal sama moom. ah sa yaay moom wax sa yaay te nag sama yaay topp ma naa ma doomu jullit day yiw li ngay sol ci koor gi moo tax xaw naa de. yow daa xam ne lan la. du kenn ku dul Abou Bilal la xaw ma. ah dégg naa démb biir këram. ay kiris koros la def. nañu waxaat si biir sama yaay bi Abou Bilal man mel ni mu ci koñ. benn ñuy bëgg a ray. maa ko waroon gis nag ba fa ko du wax ci internet bi. bu jegee jàpp suñu parents yi ak suñu yaay suñu papa yi naan da leen di war te fekk moo lu gën a bon. waroon naa kaa xale jigéen ñi lay toog doxaan man de sama yaay xaw na ma rey yëpp la ma daal yow. ya sa yaay naa ba mu baram ba mu teew. tam nga dajeex moom moytu. sama yaay waaw kon nga des que yéen station la ñu boole ci kon lii kon yëpp maa ngi dem. waaw après ñu lijjanti. waaw d'accord ci kanam. kaay kaay yow noo tudd looy laaj ci sama tur. géej damaa bëgg a xam noo tudd rek nan nga tudd yow looy laaj ci sama tur lan la. yow damaa xam ni koor ak ni mu mel ak ngëneel yi ne ci koor tuyaaba ji ne ci koor nga xam ni boo ci defee benn ñu fay la fukk nga sol sa col mu bon mii ne ñàpput atte na dox di romb nit ñi. yow li nga solo baax sa froissé waay yaa ngi mel ni poto. ah waaw waaye man méngoo naa di sariya wax man de poto mu naa waaye méngoo naa jinne ah doomi jullit bu tal ni yow sol lu bon bi ah maa la wax doomu jullit la. nga ni bouddhiste laa la wax. laniste bouddhiste te kat li ñuy sol dara jàppu leen dara xoola muy mel ni biir nii waaye ba dem ak doom bouddhiste waaye yow bouddhiste ci Sénégal yaay lii nit ko leen di rafet di gloss. waaye li nga sol nag. di ma ñaan saa kër yi rafet leen. loolu foo demoon. yee bu ma laaj foo demoon yee li nga sol pour lan la. bëgg a sañ sa rek. dëgg sa baay ci biir kër gi. yee kay summi li balaa sama xarit yi di ñëw. yow may dangal xanaa nga summi ko. waaye doo ñëw summi kay lu yow xew. da nga wut man am naa li ma am nag laay fexe nag bëgg ko ci biir kër gi téye ko moo tax ngay dagal rek may dagal summeeku ma. yee nga xam bu nga sol bi. Ibrahima Badiane jaamale puudar yu baax ay góos rek may defar ba mu baax. yee yow tamit dimbali ma ngir yàlla balaa sama xarit yi. waaye maa ngi laa def dara. yee lan moo la xim ci lii nag yaa. rafet rek nag jongo ma lool nag am fu ma ko teg rek koy góoba de. ceinture bi nga xamante ne. déggoo ba de. yaa tële ma sax. yee dimbali ma am jigéen ñi mu jóg. soo bàyyee daga rek ma bàyyi daga. am naa
sax moo ko teg te dama koy sol ba mu neex. dama ko bàyyi maa ngi dem te ñëw. yaay foo jëm yaay. jox. yaay kan su nekku. doo bàyyi ma génn te ñëw. yaay foo jëm. mais jàppul na ma dafa fi. déedéet. eh jox yow lan la. dama ne nag foo jëm. génn doy sa maison. yaay yow loolu moom xalaatoo. ndax la. dinaa la bàyyi nga mel ni nga génne ci buntu kër. nan laa mel. yaay fii doo génn yow kilifa nan la. laa mel lu dul sànni ma war a sol. yow li mooy sa sonné. ah ni war ma ko sol. en tant que sama yaay ak kóol kii yaay di nga sol lu tey fii nii doo ko en génn. tant que sa yaay. ah weeru ko def naa yow nekkoo ci yow. man de duma la bàyyi nga génn kër gi en tout cas. yéen ñi ngeen def da ngeen ko def pour wuti fan. ñun dañoo am jëkkër bëgg lu ñu téye suñu jëkkër ginnaaw lii ngeen mën a sol pour wuti fan ñun ñu def lii pour mën a téye suñu jëkkër. may ma buntu bi nag bëgguma laa dóor. yaay xool fii fi ñu benn problème yaay yaay fii ndax la du ma la bàyyi ngay génn fii yéen dañu am ay nawle ci biti dañu am ay koor gi. waaye xanaa mooy naw da yow. am naa nawle mais du benn yow da nga la jëkkër ne fa yow kilifa nga. ah ah. yéen de bii tey maa ngi yéen a koy bokk rek ba cooki feen. yow nag yow xool teg ma nii. yaay xool yu ma yaay naa ko def problème fii du génn yow. fii de moom xam nga Voilà, fi ma ñëw. du ma la bàyyi nga fi génn wala ko ay kii du yaay. sama yaay boo gisee dama soxla sa bopp nga xam. sama yaay du ma yóbbeeku waat da nga mën wax di wax rek. xanaa baa peew yooyu la sol sama yaay boo gisee ndigg la téere ya mel ni xarum sara kon nag boo gisoon sama yaay xaw ma nooy def baa la def baa ak bëdi téere yi ndigg man weeni nag mënoo comprendre. yaa xoolal li ma sol li mu mel yow yaay nga xam lii dafa rafet yow xam nga sa bopp yow. doo fi romb may ko benn yoon bu ko bëgg escalier yi ma daanu téere doo fi romb fii moom doo fi romb fii moom wax dëgg yàlla doo fi romb. du ma la may métti nga romb fi yow moom laa leen daf pare la du ma la may métti nga romb fi. yaay bu ma wax loolu. may ma ma jàll. yaay boo fi jàll fii. li nga jàll ma tax teeraay ma leen. lii la soo boo ko dal. yaa ko def sa wàll ba mu wéy. li la mel ni yow. dama ne la may ma ma jàll. doo fi jàll. seen bi yéen a ko mën. masamaa ñun doo fi jàll. ah li ma da nga am ay ndaw la ci kaw bi. fukki at ak juróom boobu laa war a mën. yow de bu la am. li ma la mën a bu la fi jàll doo fi jàll. keroog sa taw bu jigéen may ma jàll lu ngeen may doyee. lu ngeen wax. ma ne lu xew. xanaa suñu yaay ku ci nekk rek naan day dagal ba mu gaaw pour lan la. déggu ma li nga wax. pour lan la suñu yaay naa la wax. waaw. ku ci nekk naan day dagal pour lan. lii la moo ci nekk. Sagal. lii war na koo soxla. yéen a bàyyi leen ba xanaa ko loolu ah. ma ne may dema tuuti may dema tuuti nga ne la yow. dama ne. waaw. bala ngaa wax ak ñoom laaj ma ma wax. moo tax ma laaj moo tax ma laaj la. beneen bi mooy. waaw. ñoom ñii. nee nañu du ñu bàyyi dangal tey duñ ko bàyyi suba suñ ko ci wanee teg rek ñu teg ko ca. ma ñëw. donc ngeen ko baax wala doo leen baax dagal bi nga xam ne moom la leen di jiiñ. dégguma ko ngeen ne. baax yow nga ne la yow. man gis nga ñii fekk bàyyiwuñ ko ñu ne duñ ko baax. boo leen ko tàngalatee rek seen yaay yi dangal ko su ko defee nag acte bi leer xale bu góor bu fi gris ñun lu ko as ko ñun seen papa yi. noonu la loolu. dégg ngeen. leer te yéen ñëpp ak waa koñ bi wari ngeen. nga ni